ayca mbokk yi yeewu leen ndax jàmm xibaar yi ñu commencé ko fële ca Mbour géej lu fa am nag ab benn taalibe moo fa rey moroomu taalibeem bu nga xamante ni si nag maître coranique ba leen di jàngal moo ko sax nag daal di jur ñu doon ko wax Iba N moom 14 ans la am fi mu ne nii nag nee nañ daal adolescence am nag bu ñu wetee tuuti rek ca kaso ba la ko nara nag daal di passé ndax nag nañ ko fas yéene déféré ca parquet bu Mbour ci nag waxtu yi nga xamante ni si nii rek ñu nga ko nag dëgmal la moom moomee sax nag lu mu def ñu ni daal ki nga xamante ni si mooy codisciple ma boobee ñu doon woowee Mouhamed N nekk nag ñaari at ene maanaam daal magee na ko ñaari at moom nag la daal di rey nee nañ daal mbir ma na mu demee daal ab dispute maanaam xuloo su ndaw moo daal di dox ci seen diggante ci ab match de football bu nga xamante ni si nii nag ñoom ñaar ñëpp bokkoon na ca nee na nag ñoom ñaar ñu songoo xeex bu mitti gaa ya séparé leen seen moroom ya séparé ku ca nekk nag daal di dem waaye daal Mouhamed moom noom gifoon na waaye ki nga xam ne mooy Iba daal moom mujjut a gif ndeke ci la daal invité ki nga xamante ne si ni nag mooy camarade am boobee nga xam ne doomu sëriñ bi la nekkoon nag nañ dem ci ab bâtiment construction daal di régler suñu ay mbir ndax daal moom moomee mer gi bàyyeegu ko woon ba tey naka noonee nag kee def yëfi góor ne nag day dem wuyu ji jéngu mbir mi naka noonee naka ba ñu demee daal ca la nga xamante ne si mooy bâtiment bu yàqu ba nekk fay xeex ba xeex bi commencé di métte ci la ki nga xamante ne si ni nag mooy Iba daal di génnee ab couteau maanaam nag paaka ba pare nag daal di ko koy jam ñaari jam wocc ko fa nag nee nañ ci poitrine bi la ko jam ci dënn bi ak fi nga xamante ni si mooy cou bi loos bi nee nañu nag jeune homme bi daal di daanu ci suuf tëdd commencé deret jayu sar ki nga xamante ni si moo def lu ni mel nag daal di daw moom bi mu dawee sax nag nee na ñoom ci la nag daal di yuuxu wàllu ki nga xamante ni si moo tëdd foofee di Mouhamed moo doon yuuxu wàllu ci muy yuuxoo noonu nag ci la ko ñi nga xamante ni si ñooy romb daal di dégg foofee am ku ca dugg ca bâtiment ba fekk ko nag mu tëdd deret ja sàng ko ca la ñu woo la nga xamante ni si ni nag muy secours ya ngir nag ñu uutu si ko waaye secours ya laata ñoo ñëw fekk na xale ba ñàkk bakkanam koor ba sax dañu ko jël déposé ko ca morgue bu l'hôpital Thierno Mouhamadoul Baro ba nekk foofee ca Mbour waaye daal ki nga xamante ne si mooy présumé meurtrier bi di Iba ma nga xam ne moo dawoon moom moomee moo waaxul boppam ba ca police bu jàmm gën a daddee boole boppam loolee ay boor yi 22h la woon ca la dem ba ca police ba ne leen maa ngi nii maa def lii moo doxoon ci suñu diggante fi mu ne nii nag nee nañ daal enquête it bi nañu ko ci ndax it mënuñoo sukkandiku ca la nga xamante ne si moom la waxit waaye daal lam ca wax am na solo lool ca la nga xamante ne si ni nag mooy la suite des événements moom moomee sax nag ma fàttali leen 14 ans rek la daal di am ka nga xamante ne si nag moom la ñu daal di faat daal di am 16 ans ndax nag ñaari at rek la ko daal di magee te it Iba mi ko faat sax nag ki mu faat papa moo leen doon jàngal ñoom ñëpp moo nekkoon ki nga xamante ne si mooy seenu ko maître coranique lu ci mënti am rek daañu ci njëwaat mu nga xewee foofee ca Mbour géej waaye it fële ca Daaru Njuufeen braquage armé daal di fay am lu toftal 1 million ñu daal di ko fa yóbbu nee nañ nag pagaay daal la fa gaay daal di seme foofee ca boori Kocaali nee nañ nag département bu Goudiri ñetti nit daal yu nga xamante ne si dañoo kagule wu ngannaa yu ba dëgër ñoo attaqué ab oto bu nga xamante ne si nag transport en commun lay def foofee ca boori village bu ñu naan Daaru Njuufeen wàccee nit ña nangu la nga xamante ne si ni nag la ñu daal di yor lu toftal 1 million nee nañ nag yóbbu nañu ko fa wala daal lu ko jege nee nag ginnaaw loolee daal ñu wàcce leen tiimale leen li nga xamante ne si nag mooy ay armes ñu daal di tiit ñu commencé di leen fouiller di jël li nga xamante ne si mooy matériel ya ñu yoroon lu am solo ya jël koppar ya ba nag yëf ci daal ba ñu koy xayma ëpp na fi mu toll nii nag 1 million la ñu jot a xaymaagum fi mu ne nii nag ba ñu defee loolee ba pare nag sax ca la ñu daal di daw naam force de défense yi ak de sécurité yi ñëw nañu fi nga xamante ne si foofu la jëyee ji daal di amee daal di def constatation d'usage daal di ibbi ab l'enquête ngir daal di xam ana ñan ñoo def ñaawteef yile nga xamante ne si nii nag mooy fekk ay doomi aadama ay góor doon voyager nga dogaale seen oto nangu la nga xamante ne si ni nag moom la ñu yor nee nañ nag ñett la ñu dañoo kagule wu ba kenn mëneesu leen a tekk bët waaye it ay ngànnaay daal la ñu yoroon ngànnaay yu nga xamante ne si nag ñoom ñoo ñee ñemewuñu ko woon ba tax na la ñu leen laaj dañu koo daal dee joxe ndax moo leen gënaloon bakkan wala bakkan leen gënaloon li nga xamante ne si ni nag mooy koppar googee fi mu ne ibbi nañu l'enquête ngir daal dee caytu yëf yi ana rek nan la demee ak ñan ñoo def lu ni mel laay sax nag ñu daal dee wax fële ca Kolda la fa am mooy mort suspect bi nga xamante ne si am na fa ci ab imam bu nga xamante ne si daal nee nañ nag dañoo fekk ab blessure ci moom nee nañ nag imam boobu mu ngi doon wuyoo Omar Diawo moom moomee fi mu toll ni police nga xamante ne si ni nag kenn woowu ko waaye ubbi na akub l'enquête kenn xamul nag ci yan anam la ko nag daal di teg ba daal di ibbi li nga xamante ne si ni nag mooy l'enquête nee nañ mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Médina Cherif foofee nga xamante ne si nag mooy Kolda imam ba sax nag foofee la dëkkoon moom daal moo ñàkk bakkan
bakkanam ci ay anam yu nga xamante ni si daal kenn xamul lu ni mel ndax daal moom moomee père de famille boobee dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam ab livreur de pain maanaam nag ku nga xamante ni si mburu lay livré moo ko fekk nag mu tëdd deret ja sang ko ci ab kanamal boutique nee nañ nag ca la ñu alerté boutiquier bi daan ne kii imam bi la naka noonee nag ñi nga xamante ni si ni nag ñooy ñaar ñooñee maanaam livreur bi ak ki nga xamante ni si ni nag mooy boutiquier bi ñoom ñaar ñooñee ñoo dem informé ki nga xamante ni si ni nag mooy doom ci ki faatu naka noonee nag kookee jël ki nga xamante ni si mooy papaam ñoom ñooñee nag ñu yóbbu ko ci ab structure de santé bu nga xamante ni si ni nag mu nga foofee waaye laata ñu ko yóbbu nee nañ fekk na mu ñàkk bakkanam nee nañ nag defuñu autopsie ñoom defuñu lu dul rek récupérer li nga xamante ni si mooy depuis bi seetuñu xooluñu ana rek lan moo ko rey bëggoon koo yóbbu nag pour dem denc ji ko waaye daal ñoom fa ñu ko teg sax nag di ko sang ngir nag jébal ko boromam fa la leen police daal dee fekk fam leen fa fekkee nag ñu daal dee gis ni que ci fi nga xamante ni si nag mooy bas-ventre imam bi dafa am ab blessure te jam-jamu paaka la te it nag imam ba fa mu faatoo sax nag soriwul dara dañu faa fekk li nga xamante ni si ni nag mooy paaka loolee sax nag moo wundu ñu daal ne leen ni nag nañu daal dee taxaw ñu daal di def li nga xamante ni si mooy autopsie daal dee saytu bala ñu ko jébbal boromam ba tax na nag néew ba ñu jël ko yóbbu ko ca l'hôpital bi ñu ko yóbboo sax nag ca l'hôpital régional bu Kolda fi mu ne nii nag autopsie la ñu nag daal di fas yéenee def autopsie ba lu mu génne ñu daal di fas yéenee nag daal di xool naka la ñu koy jébbalee boromam loolee tamit lu ci am rek daañu ñëwaat ndax imam boobee mu moo rayi boppam dañu koo rayi wala nag dañu koo rayee feneen sànni ko fa wala foofee sax mu tëdd la ñu ko daal di rayee lu ci mënti amit rek daañu ci ñëwaat ba tey ci ay xibaar fële ca Gundum ab benn motard nag moo daal di blessé ci ab accident bu nga xamante ni si nag am na fa ñu mbëkkante ab benn camion nee nañ nag accident bu nga xamante ni si am na violence loolu moo am foofee ca Madina Mankagne ca commune Simba Mbalane nekk nag ca département bu Gundum loolee yëpp nekk ca région bu Sédhiou nee nañ daal ab conducteur de moto Jakarta bu nga xamante ni si mu ngi doon daw ci piste bi nga xamante ni si ni nag mooy dagg route nationale numéro 6 boobee moo daal di percuté benn camion ba ñu mbëkkantee nag ji nga xamante ni si nag mooy camion ba ca la choc ba nekk brutal gu nga xamante ni si nag moto ba daal di dugg ci suufu camion ba mu sànni ko plusieurs mètres conducteur moto Jakarta ba sax nag mu ngi en vie waaye daal évacuation jël nañu ko yóbbu ko ca centre de santé bu Gundum waaye daal nee nañu sonn na loolu fa nga xamante ni si ni nag foofee la nekk mu mel ni autorité administrative ak gendarme yak sapeur pompier ya ñoom ñëpp ñëwoon nañu fa nga xamante ni si ni nag fa la l'accident bi daal di amee waaye it l'enquête bi nañu ko ci ngir mën a leeral li nga xamante ni si ni nag mooy circonstance wa accident yi mu mel ni accident yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci askan ko suñu gaal ba tax na nag gaaya ñu ngay waxtaanee ngir fas yéene jël li nga xamante ni si nag mooy ay mesures ci tali yi ngir nag mën a wàññi li nga xamante ni si nag mooy l'accident yi guddiir yi sax la ñu daal di jëm braquage te daal di fay am loolee lu ëpp nag 24 millions jël nañ ko fa ci suñu ay koppar ñaar fukki millions ak ñeent lu ko toftal jël nañ ko ay commerçant la ñu ko nag daal di jëlee moom it braquage la ci yoonu Tambacounda bi nee nañ nag waa section de recherche fi mu toll nii nag ñu nga topp trace ñi nga xamante ne si nag ñooy malfaiteurs yi nee nañ daal ak attaque à main armée la ñu daal di def foofee ba ñu ko fa defee nag ci la ñu daal di yóbbu li nga xamante ne si mooy koppar googee ndax daal oto boobee ñi nga xamante ne si ñooy commerçant ya ñoo ca nekkoon amaana dañ doon verser ji wala la ñu doon def préciser wuñu ko waaye daal ay individu yu nga xamante ne si ne nag ci moto la ñu nekkoon ñoo daal di dagg yoon bi ba ñu daggee yoon bi oto ba taxaw ñoom ñooñee ñu wàccee ñi nga xamante ne si ñooy commerçant yi jël fa koppar gu baree bari daal di ko yóbbu ci ay sac ay téléphone portable lu ni mel lu ci baree bari daal jël nañ ko mu mel ni insécurité bi nemmeeku nañ ko foofee lool waaye daal gaaya nee nañu am nañu ab piste ñu nga koy topp ba tey ci ay xibaar fële ca Mbuur ka nga xamante ne si nag mooy convoyeur de migrants boobee doon wuyoo see Sall moom moomee fi mu ne nag yoon daan na ko juróom-ñaari ati kaso moom moomee nga xamante ne si nag moo doon jàppal xale yi ngir ñu jël mbëkk mi di ko fay koppar moom fi mu ne nii nag mu mel ni daal yoon teg na ko loxo nee nañ nag moom see Sall moomee nga xamante ne si nag dañ ko identifié mu mel ni nag moo doon yóbbu xale yi ci ab pirogue bu nga xamante ne si nii nag moo ko moomoon nee nañ daal fi mu ne nii dañ koo takkal ca voyage ba mu takk rip waaye daal 7 ans de prison ferme la ñu ko fas yéene nag daal di daan yoon it daal di daan ñaari ati kaso ka nga xamante ne si ni nag moo ko doon jàppal mu mel ni nag gaal ga ñu mujjee yóbbu sax dafa suuxoon ba mbir
mbir ma daal amoon coow lu bari fi mu ne nii daal lu ci mënti am rek naufrage ba sax ba mu amee nee nañ nag ña ca ñàkkoon seenug bakkan bari loolu ñañ ca gisul it bari loolu nee nañ daal ca noonee sax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na boofu ca plage boobee ngir nag daal di rendre hommage ñi nga xamante ne si nag ñooy victimes yi lu ci mënti amee te moom moomee rek ñu daal di jàpp que ni nag yoon daan na ko juróom-ñaari ati kaso yu nga xamante ne si warees na ko daal di tëdd ay ca mbokk yi li ma fi rusandi woon cay xibaar di leen ñaanal kendaluk jàmm. mbokk yi ziar naa leen ci lu ngeen nekk bàyyi na ngi si jàmm ay ca fait divers bi ma leen andil tey nag nekk lu nga xamante ne si xaw na doy waar trop mu ngi xewee fii nag Ndakaaru parce que benn waay moom jabar ji dafa gaañu gi nag louche na lool ndaxte dafa jékki-jékki nee na jabar ji di wàccu deret moom nag dama leen di expliquer version waa ji d'abord ñëpp nag fi mu toll nii dañoo jàpp ni moom moo rey jabaram mais daal version bi ni mu ko waa ji expliquer nee na jabar ji dafa def accident wu moto dugg ci kàmb bi mu defee accident wu moto dugg ci kàmb am ku ko woo léegi ki ko woo ne ko sa jabar dafa def choc nee na moom mu dem nee na bi mu demee ba foofu nee na sax frère am la àndal te frère am bi tamit dëggal na ni dem na ba fa accident ba amee ñoom ñaar ñu dem nee na bi ñu gisee loolu mu jël jabaram ne ko dama la yóbbu hôpital nee na jabar ji ne ko non jarul may dem hôpital sama dara mettiwul nee na mu jàpp ni jabar ji gaañuwul mu jël ko jangat-jangati yóbbu këram bi mu jëlee jabar ji yóbbu këram mu tëdd nee na ñu toog ba guddi mu commencé di mel ni kuy propulsé wu maanaam spasme yooyu noonu di secouer sa yaram bi rek nee na jabar ji mel ne ku commencé di tàkkale ko ak sagoom commencé di waccu deret nee na bi mu koy jël di ko yóbbu ca kii ba ca centre de santé ba ci la ñàkkee bakkanam je sais pas nag yéen jàpp ngeen ni fii moom logique am na fi wala yéen lan ngeen jàpp fi mu toll nii parce que daal waa ji fi mu toll nii lii mu wax nii moom waxi ndax sax nag la man nag ki ma dégg mu wax ndijaayu ndaw si la ndijaayu ndaw si moo doon wax loolu waaw nee na moom dafa woo waa ji bi mu woowee waa ji ne ko yow de diw dégg naa ñu ni ma dafa gaañu wala dafa feebar boog ba nekk hôpital mu ni ko waaw dafa defoon choc ñu woo ma léegi nag ndijaay ji ne ko yow comme kay sa jabar nee nga ba nga ko fekkee ca choc ba nee na la man tane naa dara jotuma kon kay lu tax moom sa jabar ci jëmam woowu la ne la ñëwal jël si ma dem ba def choc waaye keneen moo la woo mel ne sa jabar daa sonnoon bañ lay woo xam nga kooku tamit wax na waxi nit nee na nag mu ni ko lu làq ay daal ba génnaat ci léegi nag problème bi mooy ndijaay ji dafa jël xale bi néew bi ñu yóbbu ko cité woo ñu fas yéene leen a defal autopsie ñoom loolu lañ fas yéene te waa ji prévoirul woon loolu fi mu ne nii nag waa ji teg nañ ko loxo daal di teg loxo ki nga xamante ne si mooy frère am bi nga xamante ni nee na moom demoon na ba fii accident bi amee léegi nag police it liy wax ji mooy ñoom nee nañu xool nañu mais gisuñu daal accident bu am côté boobu noonu signalé wuñ ko fi waa ji ne jabar ji fa la defee choc nee na foofu kenn signalé wu leen fa accident moto du gendarmerie du police du hôpital du fenn te accident bu amee en général dañ koy signaler ñu ñëw def li nga xamante ne si mooy ay premier constat n'est-ce pas moo tax daal fi mu toll man leen nag waa ji moom li mu wax nii daal moom tey naw xel en tout cas l'enquête ibbi nañu ko ci di xool yéen selon yéen waa ji li mu wax nii est-ce que tenir na wala parce que it ku ne la dama def accident même boo ne ma dara jotuma dinaa la jël ma yóbbu la hôpital ma xool léegi nag problème bi mooy nan la reyee jabar ji loolu aussi tamit préciser guñu ko bu fekkente ni moom moo ko rey attention mais mu ngi ci loxol yoon. Aïcha Mame Marie Faye maa ngi lay ziar bu wér a wér ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm ça va merci beaucoup je vais bien alhamdulilah Aïcha Serigne Niang maa ngi lay ziar bu baax a baax yow aussi allahumma amin yal nañu ko yàlla boole wér ak muccule moytu gi Jean maa ngi lay ziar Saliou Silla Dabo maa ngi leen di ziar bu wér a wér Lahat Diop maa ngi lay ziar Abdoulaye Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax merci beaucoup c'est gentil Karim Touré Mandi Moré Ousmane Seydi maa ngi leen di ziar bu wér a wér Abdourazak Seck Dodo Gaye maa ngi leen di ziar bu baax Gaye Molum Géej ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm Abdoulaziz Wagne wala wàgg maa ngi leen di ziar bu baax a baax wage Abdou Aziz wage maa ngi leen di ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm Sekken TV ak Yaya Kana Kevin Meissa
Cheikh Tidiane yi ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér a wér di leen jaajëfal ñu joxante dig daje ba suba incha allahu rabi ay ca bonne journée à tous.